si man nga sonn lool ci li nga xam si maanaam moo di coono Porokhane dina bokk ci li nga xam si maanaam mënees na ko ci jàmbat mu nekk loo xamante ni rek su nekk ni ñu koy faral di wax xañ na période mu toll la wala fi nga xamante ni maanaam loolu waaye daal nemmeeku nañ moom wax dëgg yàlla poussière bu baree bari ak ngelaw lu metti loo xam si bi ñu xëyee ci suba gi rek lanu nemmeeku lii daal di commencé am li nga xam si maanaam yeewoo ko muy poussière bu bëree bëri sedd beet jotul woon mettee noonu ndax ci bii ci guddi waaye nag lu ci mën a am moo di ngelaw li mu xëyee daal moom bu fekkente ni nii la nar a continuer ba kii loolu ci problème yi nga xamante ni maanaam ñoo ñëw ngi dundal ci bisu soxna Maam Jaara bi li nga xamante ni moo ci am daal ñu ngi continuer nag di wéy di topp ndax bu ñu waxee jamono bi ñu ngi jël fa xam soo di kër sëñ Moussa Nawel am waxtaan woo xam si war na ko fari ci taalibe yi nga xam si maanaam ñoo fa nekk dañ doon ñëw ci situation Porokhane ni nga xam si noonu la suñu ngóor pour yéen ñi nga xam ne waaw démb ñu ngi doon ñu signaler ay problème coupure courant ndax actuellement nii réglé nañ ko actuellement réglé wu na waaye coupure bi nag démb yàgg na torop ndax mën naa ni la bi mu demee ba ay 3 heures la coupure bi am ba ay côté 22 heures la coupure bi def le courant bi soog a ñëwaat loolu nag buñ ko waxoon mën nañu ko jàppe problème mu technique ndax am na ci ñenn ñoo xam si waxtaan nañ ak ñoom ci ñoroon wàlloo mu ne dafa amoon seen benn câble bu lagoon boo xamante ne si moo waraloon coupure bi am ndax ni ma leen ko waxee rek léegi boo ko Porokhane tey boo dee quartier périphérie yi mooy li nga xam si maanaam moo gën a yaatu xam naa ci problème mu branchement yi moo waraloon li nga xamante ne si maanaam moo di coupure bi amee foofu noonu waaye exact nag moom mën nañu jàpp ni daal ñëwaat na ci li nga xamante ne si maanaam moo di courant bi ba kenn ku ci nekk yaa ngi émettre ni nga xam si noonu nga ko bëggee te subaak léegi nag nemmeeku ci benn coupure xëy na nag lenn let ma nemmeeku nañ ko fi muy ndox moo xamante ne si xaw na manqué tuuti nag moom ndax dafa mel ni kii ba ñuy def branchement yi maanaam tiwo yi dañ ko teg rek ci kaw maanaam gas bi xóotul daal te kenn ko naa oto yu bëree bëri dañuy jaar di jàll loolu bokk na ci fi nga xamante ne si boo fi jaaree di nga fekk mbedd yu bëree bëri taa à cause de oto mooy jaar rek toj tiwo ba dañu koy defar jëmmu ndox mi dina xaw a bëri dina xaw a kii dina xaw a taa foofu si lu bëree bëri ndax dafa mel ni que pression bii nga xamante ne si moo biir Porokhane nekk na pression bu am doole kon daal bu dul woon tiwo yu tey ji mën naan la xañ na ndox mën na bañ a manqué Porokhane waaye nag tiwo yu bëree bëri daal tey boo duggee ci dëkk bi bokk na ci li nga xam te si maanaam moo toj ngir oto yi xam si moo fay jaar ak ñi doon def branchement bi teg ko ci kaw rek jotuñu koo gas bu xóot te kenn xam na ni oto yi Porokhane ñii ñëw yëpp dañuy sëf ay bagage ba tax na duñuy diis daanaka tiwo buñ jaar rek toj dina ko mën a yomb wala mu rocceeku comme ni nga xamante ne si noonu lañ ko faral di defee saa su nekk waaw fu mbooloo nekk dañuy faral di fa séentu lu ci mel ni kaaraange ndax kaaraange gi itam doy na nam war a doy fépp foo sànni say gët yaa ngi seen takk der yi ñu daal di taxaw moo xam muy police gendarmerie ak li nga xamante ne si maanaam moo di force de l'ordre yi nga xamante ne si ñoo war ci li nga xamante ne si maanaam moo di def ko taxawaay la ko dalee si ngam si maanaam booy dugg Kaolack parce que ba ni ngay dikkee biir Porokhane boo romb ci àll bi ak li xam moo di biir dëkk bi nag wax dëgg yàlla takk der yi ñëpp ñoo ngi taxaw foofu noonu jatuñu soccet ngir lan jaare li nga xamante ni si maanaam moo di mbir mi ñu teg ko ci kaw yoon ba kenn ku ci nekk mën a màggal bi nga xam si moom nga bëgg a màggal mën a delluwaat ci askan wa nga xamante ni foofu nga jóge woon wax dëgg yàlla bu dee ci wàllu kaaraange moom man ni wax dëgg yàlla nag RAS kese lañ mën a bind daal kon dañ lay bàyyi ba nga egg kër sëñ Moussa Nawel après ñu jëlaat la bul wax dara ca kanam ak kanam incha allah ñu baax a baax oustaz moom ci kaw taabul bi yaa oustaz mu lay déglu maam góor Mbacke ñu ngi lay ziar waaw Baye Mor sa Baye sama xarit waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax léegi waxoo ci wàllu sappoor de sappoor yi sappoor wàllu santé beeg yi ci aju ndax poussière bi tamit bari na fa waaw maa ngi doxantu noonu xam nga foofu sama domaine la insha allahu rabbi bëgg na maa doxantu ba ci ñoom ci ñi nga xamante ñoo yor wàllu kaaraange ak wàllu wér-gu-yaram bi ndax kenn ku ne xam na ne bu ñu nee màggalkat lu bëree bëri jamono bi li wax jirit bi ak li nga xam si maanaam moo di paludisme ak li nga xam si maanaam moo di fatiguement général dafa yomb loolu pour ñi nga xamante si ñoo dikk ci li nga xamante si maanaam moo di màggal gi ngir mu dal leen ndax kenn ku ne xam na ni Porokhane sori na soriwaay boo xam si daanaka boo duggee oto ba ñëw rek mën naan li ñu ci ëpp ci doon ni dañuy doon ñi nga xamante si buñ dikkee dañuy sonn ba tax na insha allah fa séenée nu waaxu nit ba ci ñi nga xam se ñooy wàllu wér-gu-yaram bi ngir xool seen plateau médical bi ba xam nan la mel ak jamono bii malade yi nga xam si ñoom lañ fi jot a enregistré gun ak malade yi ñoom lañ fi jot a consulté ak ban malade lañu gën a nemmeeku ni ban maladie lañ gën a nemmeeku ni jamono bi moo gën a fréquenté jamono bi ci màggalu li nga xam si maanaam moo di Porokhane insha allahu rabbi nam nañ ko ca fas yéene nañ ko def ak yéen ñi nga xam si yéen suñu auditeurs waaw kay jërëjëf Góor Mbaye jërëjëf waaw waaw jërëjëf sëriñ Mame Gor Mbaye moom la ñu àndaloon
mu nekk fële ca Poroxaan moom Serigne Maam Góor xam naa dugg mu njëkk mu ngi nii mu fas yéene ànd ak ñun ci yëf yi dañ koy sant bu baax di ko gërëm waaye itam noonu la ñuy jaajëfale mboolem éléments yi nga xamante ni ñu nga foofa ca Poroxaan ngir fas yéene def le tout wala def kem kàttan ba ñu mën leen a dëgtal la nga xamante ni mooy tukkee foofa mu mel ni Serigne Maam Góor dellusiwaat na ci yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni xaw nañ ko fa nemmeeku muy lu ci mel ni ñàkkum ndox moo xamante ni commencé nañ ko faa gis li ko waral nag dañu jàpp ne am na ay taux yoo xamante ni dafa daal di toj foofu waral ndox mi na mu war a demeetul noonu waaye itam lu ci mel ni poussière ba nga xamante ni ki démb ku ci mel ni Fama Kebe doon nañu ko dëgtal poussière ba nga xamante ni nemmeeku na ko fa même Alaaji Fàllu Diop doon dellusiwaatu na ci démb tey jii tamit Serigne Maam Góor Mbay dellusiwaat na ci bu yaatoo yaatu ci poussière bi waaye itam la ca jëm ci wàllum kaaraange comme na nga xamante ni rek noonu la ko Alaaji Fàllu Diop waxe woon démb noonu la ko Serigne Maam Góor waxewaat kaaraange gu doy sëkk moom lañ fa daal di nemmeeku wàllum santé ba nag xam naa sëñ Maam Góor danañ ko ci xaar bu bàyyi bu yaatoo yaatu comme ni nga xamante noonu la ko Alaaji Fàllu Diop démb daal dinañu koy dëgtal bu baax a baax yóbbuñu foofa daal dañuy jox ña nga xamante ni ñoo yor mbir moomu ñoom itam daal nañ ci indi ay waxtaan yu am solo waaye tamay leeral yu am solo ci ñi nga xamante ni ay cas la yu ñu ca jot am xamal nañ ñu ci ëpp fièvre la ñu am wala ñu fatigué maanaam buuxante beeg yi ca aju ca tàngaay bi ak yooyu mooy waral yenn feebar yi ak ñi nga xam ne dañu faa ëndaale yenn malade yi mu daal di leen di fay arrivé waat ñooñu la ñuy ëpp lu ñuy gis ci seen bërëb booba ngir mën leen a saafaraal seen ay feebar seen ay tawat kon mu ngi noonu rajo Baol Média la ànd ak yéen ci màggalug soxna Jaaratulaay Mariama Bousso fële ca Poroxaan ñu ci ànd ak yéen saa su nekk rek comme niñ ko waxee dañuy wéy di ànd ak yéen ànd ak Serigne Mame Mor Ngom Yaxini ci waxtaan boom solo bi nga xamante ni mu leen koy amal ci soxna Jaaratulaay Mariama Bousso ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci terrain bi yëpp rek daañu leen dugal dégtal leen la nga xamante ni moo fa daal di tukkee di leen fàttali ne sunu ndaw yi Alaaji Modou Diop Thiat moo fa nekk ak soxna Fama Kebe ak ki nga xamante ni moo di Serigne Fallou Diop ak Serigne Maam Góor Mbay DJ Albasir Paate Pro ak Umista ñoom ñoo nekk foofa ca Poroxaan ngir fas yéene dégte lépp képp koo xamante nag yittewoo nga leen mën ngeen leen a woo ci 77 177 43 70 77 177 43 70 bu ngeen ko woowee rek bu ngeen wootee foofu rek ngeen mën a dégganteeg ñoom ngir lépp loo xamante bu ngeen ko jàll rek incha allah bu ngeen wooye dañ leen yot ay ndaw foofu ci Poroxaan ngir ngeen mën dégg ndax jombul ne am nañu ñuy topp ci plateforme yi lu ci mel ni YouTube Baol Média l'officiel ak Facebook waaye itam am ñu mën a teewlu ci li nga xamante ni moo di suñu application bi ci Sénégal rajo mën ngeen ñoo topp foofu bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci biir réew mi ak bitim réew fu ngeen nekk rek ngir bëgg a xam la nga xamante moo tukkee foofa ca màggaluk Poroxaan ga màggaluk soxna Jaaratulaay Mariama Bousso da nga ñuy daal di topp rek incha allah dara du leen ci umpu da ngeen di ngeen wuute waaye du ngeen ko tee waaye ko wutee incha allah comme ni ko Baye Cheikh Guéri Diall di waxee ñu ngi koy nuyoo passage di ko ñaanal jàmm moom tamit suñu borom yàggal ko fi wéral cër yi ba mu gën a mën a ànd ak ñun noonu lañ koy ñaanale itam sunu maam ji di Baye Bachiran wa Nasiran moom tamit macha allah ci oyof gi waaye itam ci bëgg lu baax gi ñu ngi ko ciy ñaanal suñu borom gën ko ci dëgëral gën ko taw feexal ba mu matale naal yëpp rek ci barkeb soxna Jaaratulaay Mariama Bousso mi nga xamante ni tey moom la ñuy màggal kon dañuy àndaat ak Serigne Mor rek mu daal di gën a ñëwaat ci li nga xamante ni moo di waxtaan wi mu mel ni Poroxaan nag Baye Mor yombul de déedéet moom nur na nit yëf ya tar na lool waaw xam naa ci wàllu ngelaw moom Poroxaan moom day bari ngelaw lool te it Poroxaan sori na sori xoo xam ne waaye xam naa daal li ñu war a wax daal chauffeur si tamit sëñ Fall war nañoo wax ci seen mbir ndax chauffeur yi fi mu ne daal ni ñuy dawale daal kenn xelam dalut ci sa njaboot bu ñu jëmee ci événement yu mel nii ndax xam nga Poroxaan yoon wi xat na te it oto yi bari na te it sori na lool ndax digganteem ak Kaolack jaar Nioro yoon wu sori la waaye poussière bi bari muy bari te it oto yu bari dañuy jàdd ci àll bi jàdd googu ñu jàdd ci àll bi day nag poussière bi day tax loolu lépp ba biir Poroxaan lépp poussière lay doon su ko defee am na ci ñoo xam ne yàlla xam ne ñoo mën a yem mënuñoo dawal seeni oto lañ yor rek daal di koy jël war a jëm Poroxaan am na ñoo xam ne ay màgg war lañ am na xam ne ay màgg dawal lañ am na ñoo xam ne ay chauffeur lañ am na ñoo xam ne ay apprenti lañ am na ñoo xam ne dañuy doog a breveté kon ñooñu jar nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax xam naa suñu fàllu daal mbirum chauffeur yi moom war nañ ci jokko waxtaan bu baax a baax takk der yi daal fu ñu mën a toll moom war nañoo fees dell ci yoon wi nga xam ne daal
bu waxuma la kilomètre waaye xaaju kilomètre bu nekk rek lu mat ñetti montage moom war na fa am ndax ñuy daw ndànk ndax daal Porokhane sori na lool kon sëñ Fallou xam naa dañ lay jébbalaat kàddu nga tegal ñu son ba ci kanam incha allahu taala ki sax ci sa xol Ngorilla nampa